أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokku jullit ak mbokku taalibe yi yéen ñi safoo di suivre seen chaîne bi di dimension islamique et spirituelle. siyaar ñëpp di yéene ñëpp jàmm te di ko saako si yéen. nag secret bi leen indil secret bu am solo la si képp koo xam ne cat wala min na laa sonal. secret bi boo ko defee incha allahu rabbi dañ si gis ay changement. koo xam ne cat ak laamin ñoo leen sonal ba liñ yaakaar lu ne duñ si jot liñ leen dig tamit duñ ko gis. waaye loolu nag boo bëggee tàqali ko moom secret bii ñuy joxe am na ci solo lool mi ngi boo si benn borom xam-xam bu baax bu dëkk si réew mi. nag ñuy dugg si secret bi ñu ngi leen di ñaan di leen fàttali fekkee ku bees na si chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné wu ba si cloche notification yi bu yeneen vidéo yi ñu mën a dugal nga mën see jot. secret bi nag waaye di leen wax tamit ne secret bi dafa am solo boo xam ne bëgg nañ képp ku ko tàmbali na nga fexe daal noo ko saxalee incha allahu rabbi ndax soo ko saxalee rek incha allah di nga si gis résultat yu baax. nag yomb na lool moom la ñuy tàmbalee wax nii boo jullee ba pare julli farata bu nekk da ngay wax waylun li kulli humazatin saa yoo defee julli farata ba pare si nga koy def si liimu 111 liimu téeméer ak fukk ak benn saa yoo jullee julli farata ba pare rek si nga koy def ni nga koy defee nag mooy li ma doon wax léegi waylun li kulli humazatin képp ku ko saxal nag da nga si gis yokkute ndax secret bi day dindi cat ak làmmiñ ak bët bu bon. képp ku koy def ku ne boo doon yaakaar muy tas dootul amati boo dul séntu dara mu bañ a ñëw dina ñëw kon boog ñu saxal ko te xam ne lu yomb la. sant di leen gërëm nag si teewlu bi ngeen di teew seen chaîne YouTube bi di dimension islamique et spirituelle. di leen wax nag fekkee ku bees nga si chaîne bi ñu lay ñaan nga abonné wu ba si cloche de notification yi pour yeneen vidéo yi ñu dugal nga mën ko am. ñu ngi ñaan jàmm di leen ko ñaanal suñu bopp ba beneen secret incha allah si dimension islamique et spirituelle.